أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان والجن والإنس والنيران عنه رضيت ذا تحوذ به مسليا على النبي حبه بسم الإله حبس الرحمن نعم الرحيم من له الأثمان. maa ngi tàmbali samay kàddu ci muslu ci yàlla ci seytaane ak jinne ak nit ak sawara di tudd di ko gërëm tey muslu ci moom di ko sant waaye di julli di sëlmal ci yonente ba nga xam ne mooy ab soppeem wa alihi wa sahbihi muktafiya bihi taala maha xayril anbiya ak ñoñam ak sahabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ñëw tey ci sunu jataayu alquran tañ nekkoon ci aoudu billahi min ashaytaani rajim. noo ngi woon ak yéen ci li boroom xam-xam yi indi ci kalimatu taawuz. mufassiroon yi lañ ci indi lenn ci mufassiroon yi lenn ci nituk sufiyank yi lañ ci indi ñëw ba ci li ci sëñ Tuubaa indi ci wax ci bis ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ba agsi woon ci yéen nag ci xasiida yi sëñ bi tënkee a'uuzu billahi mina saytaani rajim te ñoo waxoon ne jege na fukki xasiida ak juróom ñeent jëm ñaar fukk te bokkut ak nag yim tënkee a'uuzu billahi rek tout court ak yim tënkee at taawuzu al basmalatu ak lim indi al istihaazatu te mooy a'uuzu billahi mina saytaani rajim dugal ko ci biir jaalibatu maraaxib. kon tey dañuy ñëw ak yéen ci genn xasiida ci xasiida yooyu xasiida yi sëñ bi tënkee a'uuzu billahi mina saytaani rajim am na ci bu tàmbalee a'uuzu billahi mina seytaani wal jinni wal insi wa niraani anhu raditu daa taxawusin bihi musalliyan ala nabi hibbihi wa alihi wa sahbi muktafiya bihi taala maa xayri anbiya nga xam ne dafa musul ci yàlla seytaane ak jinne ak nit ak sawara ne gërëm naa yàlla di muslu ci moom nag ci seytaane di julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy soppeeb suñu borom ak i ñoñam ak i saabaam doyloo ko nag moom yàlla mu kawe ma ak gën gi bindeef mu ne loolu nag ngëneel la lu jóge ci yàlla jugul ci kenn ku moom te waxtu wu ne nekk maa ngi yaakaar dolli ko yiwam wane nag ay mbiram fu mu ko teg. bala maa ñëw ci loolu xasiida gi bi ñu tiim tey sëñ bi mi ngi ko liggéey mi ngi ko defar ci booba mi ngi ci biir géej gi. xasiida gi ci xasiida géej gi la bokk ndax xam nga xasiida a'uuzu billahi mina shaytaani rajim am na ci yoo xam ne sëñ bi da ko way lu njëkk muy dem ci géej gi. am na ci yum way bi mu nekkee ci géej gi am na ci yum way ginnaaw géej gi bi ñu tiim nag sëñ bi mu koy way boobu mi ngi ci géej gi nga dégg mu naan sa kawtu kaw ni zaqtiraabi fil ida fa ruddani lil muslimina bil huda. suñ borom daal maa ngi lay jàmbat nekk gi ma nekk di ko tumu rànk ci biir noonu yi kon yàlla danga ma delloo ci jullit ña ànd ak akum njub. kon loolu mooy wane ne xasida gi bi ko sëñ bi di way mi ngi ci biir géej gi. am na xasida ko mu indi woon te sëñ bi indi woon ci atub Daxasin 1324 boobu tamit day wane ne ginnaaw géej gi la. léegi nag sëñ bi mi ngi wane ay mbiram nag ci lan la fondement ay mbiram ci biir xasida gi moo tax mu ne banaytu amri bil kitaabi wal xadiisi abdan xadiman aisan ñeel xabis bayit wu doy waar ngi nii. bayit wi sëñ bi indi na ci ñaari turam wane ci nag ñaar yi nga xam ne ci la fondement ay mbiram wane ci ne yàlla musul na ko ci seytaane. moo tax fondement naa tabax naa sama mbir ci alxuraan ak xadis. kon sëñ Tuubaa ci alxuraan ak xadis la tabaxee mbiram ni lépp sëñ Tuubaa génnelu alxuraan ak xadis loo gis sëñ Tuubaa wax ko wala mu jëf ko man tuuxu alxuraan la wala mafhumu alxuraan man tuuxu xadis wala mafhumu xadis loolu mooy li wér. waaw mu indi ci nag turam yi di al abdul xadim jaam bi nga xam ne mooy jaamu yàlla képp rek dong tey liggéeyaa ko nag
jaamu bi yàlla bi mag bi tax nag sunu borom naan fa awxee ilaa abdihi maa awxaa ba noppi nag xaisal minal xabiis yàlla musul ko nag ci iblis bi nga xam ne mooy bon xanaa nag lii ku ko am doyloo yàlla képp akub yonanteem képp nga xam ne loolu ngëneel suñu borom la yàlla may la sa mbir yëpp nga fondement ko ci alxuraan ak xadis nga tabax ko ci alxuraan ak xadis doon jaamu bi yàlla bi ak kii liggéeyal yonent bi te loolu kat suñu borom moo ko tuddee sa maytani xat an bi abdikal xadim yaa ma tuddee ci lu dogg yow suñu borom al abdul xadim moo tax nag bi mu waxee loolu la mu ci teg mooy sant yàlla ak delloo yàlla njukkal ak gërëm ko moo tax mu ne alhamdu wa sukru maa ridwaani minii lahu bil xalbi wal jismaani cant yàlla ci làmmiñ cant yàlla ci ay jëfam cant yàlla ci xolam moo tax mu ne yooyu yëpp nag ñeel na yàlla ñetti xeeti xam yooyu day jóge ci man ci sama xol ak ci sama jëm ndeysaan sabal nag di toroxlu di wàcce boppam ne nag maa ngi waxanteeg yàlla bis ni ko tey te yàlla mooy ki gën a tedd man nag maay ki koy woo doon ki amul doon ki xeebu maa ngi waxanteeg suñu borom naan ko yow sama borom faral sama ayib te na nga nangu samay jëf lahu xitaabi xaidan yaa rabbi xanim aybi wa taqabal kasbi bay du ko jut lahu xitaabil yawma wa huwa al akramu wa inni yaddaaxi li xaqil mu'dim ndeysaan moo tax mu ne habdil kitaaba wal xadiisa naafi'an li kulli muslimin wa xani jaafi kon yàlla daal ginnaaw ba ma fondement ba ma tabaxee sama mbir ci alxuraan ak xadis maa ngi la ñaan nag may ma alxuraan may ma xadis may jariñ nag may jariñ lépp jullit danga may jañal seytaane daal di wax nag man yastaxis bika min seytaani yan ñel aswaay wa nidaali kon ma ngay wax njëriñu mucc ci yàlla seytaane nee na képp ko mucc ci yow yàlla ci seytaane dana mucc ci lépp lu ñaaw dana mucc ci sawara allahu akbar moo tax mu ne kon na nga musal sama wet ci gàkk yi tàmbale ko ci waxtu yii ba keroog ko faatu bi ñëw yàlla maa ngi lay jàmbatal samay mbir te yow kat yaay aji fekk gi kon yàlla nag ma musal nag ma saafara yow mi saafi ilayka sakwaaya wa antal kaafi fa najjini wa tasfini yaa saafi waaw bay du mën a saafara ma ràgg yëpp waaw ilayka sakwaaya wa antal kaafi fa najjini wal tasfini yaa saafi waaw juróom-ñaari ndong boo ko jàngee juróom-ñaari képp rek boo ko jàngee lépp looy jàmbat wala sa yaram lépp looy jàmbat ci saafara sunu borom dal la ko saafaraal ba noppi daan la aar ndax ñaari tur yàlla ci nekk kaafi gi ak saafi gi waaw gis nga kaafi gi ak saafi gi sax sëñ bi ba ñaari tur yi sëñ bi boole leen genn talaatu ca xidma di ci wax lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wasfini bi jaahi min kulli daa'in yaa shaafi gis nga ni mu indee ñaari tur yi ci baydu yi noonu la ko indee ci salaata googu ca muqaddamatul xidma lu mu munta faj amul moo tax mu ne yow yàlla maa ngi jàmbat nekk gi ma nekk di aji réer yàlla nga ma xamal ilmu ladunniya samay mébét danga ko mottali waaw soog maa ngi lay jàmbat nag nekk du ma nekk di ko du ma rànke ci noonu kon nanga ma delloo ci jullit bil hudaa la kon loolu mooy wane ne bi muy defar xasida gii ci wax yu daw yaram yii mi ngi ci biir géej mu nag sama yaqin nag wala da nga ma fegal àllahin sama iblis nekk gi ma nekkal yow suñu borom moo may fegal iblis kon nanga ma delloo ci samay ñooñ nanga ma delloo ci jullit ña te fegal ma iblis yow suñu borom waaw teyal nga sama bakkan te dolli nga te nanga ma dolli teewal nga teyal nga waaw te nag iblis nag na nga ko wan waxtu wane nay perte sama wet na nga jàpp na nga téye iblis ni nga téye asamaan ci kaw suuf ba nga xam ne asamaan daanul suuf suñu borom na nga téye noonu iblis ci man te sama lépp na nga ko musal ci iblis am sikku anni misla imsaaki sama rabbi anil ardi wa kulli kalima yàlla daal ni nga téye asamaan ba asamaan daanul ci kaw suuf na nga téye noonu iblis ba iblis bi asamaan nang ma musal nag ci kër yëpp kër mooy tilim tilim yëpp rek tilim maax naa te nag na nga bigal ci bu gaaw samay mbokk xasida gi xam naa bi ko sëñ bi defee ak bi muy ñibbi si du sori nasif nii dahra min al adraari wa bi bashir ajilan ixwaani allahu akbar kon na nga téye
na nga téye na nga ma téyel mboolem luy yàq ci barkeb yonent bi di Moustapha te na nga ma xëccal mboolem luy jëriñ am si bi jaaxil Moustapha al mafasida anni wali bihi bil fawaida allahu akbar daane na kon li yastajib wa salli suma sallima malik bil ali man tama yàlla na nga wuy sama ñaan bii te julli ci seulement ci yonent bi ak képp ku askanoo ci moom yow yàlla nag kon na nga delloo pexey iblis ci moom te delloo ma bu gaaw samay ñooñ ma doon ko sàmm yàlla kon na nga may alxuraan ak xadis yow yàlla na nga wërsëgale ak mat yow mi nga xam ne yaay yàlla yaay mu xiis yi yaay may xettali yaa rabbi fiika bil kitaabi wa rasul bil hadis lii hab dina rasul yàlla daal na nga may ci yow ci barkeb alxuraan ak yonent bi ak hadis mboolem li ma bëgg mun sarifan an hida abdan laka musalliyan ala rasul abdika ma jóge ca noonu ya doon sab jaam buy julli sa jaam bi sa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xasiida gu neex la day taal xasiida gu yéeme la nga xam ne danañ gis ci xasiida gi sëñ bi di wane ne moom ay mbiram mi ngi ko tabax ci alxuraan ak xadis waaye en même temps di ñaan yàlla na ko may alxuraan ak xadis ba noppi ñaanaat ko yàlla na ko tabe jox ko alxuraan ak xadis waaye def tawasul nag ci barkeb alxuraan ak xadis ak yonent bi kon gis nga xasiida bi mi nga noonu waaye yebul foofu wane na ci diggam ak seytaane wane na ci ñaan yàlla musal ko ci seytaane wane day sant yàlla cantuk xol cantuk làmmiñ cantuk ngërëm yëpp la boole mu jóge ci xolam nag jóge ci ngërëmam toroxlu ci yàlla daal ne wa inni yattaqil haqqul muhdim man maa ngi ciy ñaan te xeebu lool te aw ma dara waaw nga xamante ne xasiida gi xasiida ñaan la waaye xasiida jàmbat la jàmbatal sunu borom waaye di ci ñaan nag jóge ci noonu yi ñëwaat ci jullit ñi ñaanal googu sunu borom nangu na ko waaw xasida gu doy waar la xasida gi sëñ bi duñ ko bind ci géej gi mën nañoo yem foofu ci xasida gi nga xam ne tey mooy xasida gi ñu indi te mooy a'uudu billahi min seytaani wal jinni wal insi wan niiraani xasida gu yéeme la xasida ak ñaan la wax naa ko xasida ak jàmbat la mi ngi ci ñaan yàlla delloo ko mu ñëwaat ci ay bokkam jullit ñi faruddani lil muslimin bil hudaa benn yoon a ngi noonu faruddani wal takfinhi rabbiya moom itam ñaareel yoon mi ngi noonu ak wabiya basir ajalan ixwaani mooy na ngeen bigal sama gël si samay mbokk waaw ñetti yoon mi ngi noonu waaye nag mun sarifan anil hida abdan laka te moom itam jóge ci noonu kon mi ngi koy ñaan foofu kon daal xasida gi mi ngi noonu jàpp naa ne ci xasida yi bi ko sëñ bi defee ak bi mu ñibbisee du sore loolu ci xasida yu mujj ci géej gi la waaw amul sikki sàkka nag moom ci ne ci géej gi la ko bindee kon mën nañoo yem ci mbokk yi ba jotaay bi di ñëw ñu ñëwaat ak yéen ci geneen xasida boo xam ne ñu ngi ko defaree ci xuruuful asqalati te tudd ko te wax ne na doon pàkkam ci lépp lu yàlla bind ak loolu yàlla nar a bind sëñ Tuubaa bu ko àddina ak alaxira xasida bu mu defar jii ci xarifi asbala yi la dox di gëm ak loolu kon sëñ bi gis ngeen am na ci xasida yi a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim yoo xam ne da ciy musul ci seytaane waaye am na ci xasida yoo xam ne da ciy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na ci xasida yoo xam ne da ciy sant suñu borom ci mucc gi mu mucc ci seytaane waaye am na ci xasida yoo xam ne sëñ bi nag da ciy jàmbatal suñu borom da ciy ñaan suñu borom waaw gis nga nee na nag képp ku musul ci seytaane rek suñu borom musul ko ci lépp lu ñaaw ak sawara man yastahis bika min seytaani yanju min aswaa'i wan fii mi ngi xamal njëriñu a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim kon mbokk yi mën nañoo yem fii incha allah waaye danañ ànd ak yéen de buñ jeexalee a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim danañ ñëw ak yéen ci bismillaahi rahmaani rahiim di sëñ Tuubaa wax te wax naa leen ne di sëñ Tuubaa wax ci bismillaahi rahmaani rahiim asakaay loolu mooy li wax ci a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim il na ci lu bare wax nañ njëriñ wax bien yi ci nekk wax sax atay a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim suñ ko war a waxee
fu mu war a nekkee aju fu mu nekkee sunna fu ñu ko soppee fu mu nekkee lu dagan yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci bismillah rahmaan rahim te loolu maa ngi leen koy annoncé bu ñu jeexalee a'uuzu billahi min shaytaani rajiim foofu la ñuy jëm ak yéen kon wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu